mais ci mois bi au moins da nga dem 4-5 fois def ko mais booy xool seen entraînement din musculation nelaw din musculation nelaw léegi bu ñu amee combat ci la ñuy soog a wax din musculation contact mën nga faa contact la mobilité bi du fa nekk quoi du fa nekk c'est vrai du fa nekk macha allah message la am na solo léegi Yelmine kàddu Abdoulaye Ndiaye noo ko déggee ban jàngat nga si am ci li nga xam ne moo xew ci diggante Mbër ak Reug Reug ñoom waa Gaston production xam nga toujours dama wax ne Abdoulaye Ndiaye ci xët-xët lay waxee ci xët-xët gi muy waxee maanaam moom déjà il est pas professionnel Abdoulaye Ndiaye moom mën nañu wax lépp ba mu des professionnalisme moom il est plutôt dans le tongo maanaam moom daal foo mu doon lu ñaaw rek pour mu tijji gémmiñam wax exemple laa lay jox mais ci kaw Reug Reug bi ñoom ñoo fautif dès au départ ci seen avance ci kaw Reug Reug bi. nan lañ fautifee. ah mais gis nga mbër bu tollee yenn dayoo yi da nga koy jox avance bu mat. yow di nga nam live bi de yow waaw ñëwal ko si àggalil. da nga koy jox avance bu mat. da nga koy jox avance bu mat bàyyi ci xel. tey normalement boo dee tëgg Boy Niang Reug Reug da nga leen jox avance. 50%. signé leen ñu bind lu leer naññ. cas force majeure. tappale bu ci duggee. tu me retournes. à la place de 50 millions tu vas me retourner 65 millions. signé par un huissier. avocat carrément mu leer. yooyu yëpp jaaruñu ci. même buñ ci jaaree. Boy Niang moo njëkk a gaañu on est d'accord. Boy Niang moo njëkk a gaañu. lu tax waxuñu bi Boy Niang gaañu. Reug Reug gaañu bi mooy première fois ñu ne Reug Reug gaañu na on est d'accord. waaw. très bien léegi Reug Reug yónnee mu taxaw ne daa dégg rumeur c'est pas un rumeur jot nañ ci liñ leen yónnee pourtant lu tax waxuñu ne Reug Reug biñ ñu yónnee dañoo gis mais non dañ naan rumeur lañ dégg. pour wax la à quel point bu njëkkee wax dañ ne rumeur la quoi. mais il ment waxul dëgg. waxul dëgg dañ koo yónnee mu gis. yow loo xam ne man jot naa ci. nga yaakaar ne Makan du ci jot moom mi joxe xaalisam kon la réalité a nekk foofu Makan waxul dëgg day fen réalité bi mooy dafa jot ñëw toog nag maintenant pour jaxase toujours da ngay gis ne promoteur yi daal bu coow amee rek ñi ngi profité di jaxase mbër mi ak waa axlu laam ñoom noonu la ñuy def seen game boobu la ñuy joué mais game boobu foog ñu teg ko ci suuf doxut parce que promoteur bu professionnel boo signé contrat ak mbër tu n'as pas besoin de sortir door parler da ngay saisir justice say avocat ñëw nga def convocation noonu lay doxee mais génn bëgg a jaxasee axlu làmb ak mbër mi munul nekk léegi li leen Reug Reug yónnee dafa am médecin bu ko def boo xoolee ci suuf turu médecin bi dafay nekk date biñ ko def dafay nekk. mais est-ce que CNG ci médecin boobu la sukkandiku CNG est-ce que ñoom nekkul seen médecin la ñuy sukkandiku ñoom waa CNG. moom laa lay expliquer waatal nee naa la lépp loo xam ne nii médecin la bu am tampon laa la wax tampon. waaw. amul ci médecin bi la ñuy sukkandiku c'est légal moo tax ma la ndax peut-être ñàkk jàng moo tax. kon léegi fi ñu toll nii kon jarul daal Sénégalais di xaar Reug Reug ñëw pour ñu jëm ko consulter fii. mais est-ce que ñoom dañuy jënd billet pour Reug Reug ñëw est-ce que dañ koy jënd laat billet retour ñu poser question boobu d'abord depuis bi email bi ma amee dafa yomb te ñoom am nañ droit wu contacter gis nga lañ leen yónnee dafa am numéro de téléphone dama lay expliquer benn affaire médecin bi soo duggee ci seen site dañoo am seen numéro téléphone Makan mën naa woote. informé wu wootewul waaw. wala waa CNG ñooy woote. ma ne CNG mën naa woote Makan mën naa woote. moom laa lay expliquer moo tax ma ne la tey Makan moom ci jëm boppam waru sax génn di wax lii ci télé pour lan diaboliser Reug Reug ak monde du Sénégal c'est ça. Boy Niang moo njëkk a gaañu est-ce que waxoon na loolu déedéet Reug Reug gaañu bi mooy première fois Reug Reug jóge na fi MMA ñëw Sa Thiès daan ko da ngeen ko fàtte. yàggu fi dara on a vu diggante Ama Baldé Gris Bordeaux ñaata gaañu moo fi ne Ama Baldé Modou Lô ñaata gaañu ñoo fi am. Bombardier Tapha Tine bi ñuy rey fii Eric Fabre barki démb Bombardier dafa taxaw ne mooy loolu. Jos barki
vraiment bi daa taxaw ne mbagg bi daa simeeku te mbagg bi simeeku waaw quand même nañ bàyyi di acharné wu pour rien. promoteur bu doon est-ce que nekkul dafa taxaw ci lu dëgër maanaam li mu wax ne moom instant bi ñoom CNG la ñuy déglu ñoom lañ amal lu ñuy wax parce que CNG moo ne mbër bu blessé donc seen médecin ñoo lay consulter xool la ba pare donc bala ñoo jël benn décision quoi est-ce que nekkul moom tamit xam nga dof weesuwut am na loo xam Njaay di wax loolu parce que nag Reug Reug dina ñibbisi keroog bu ñibbiseem jotee léegi su ñëwee ñu consulter ko kon combat amul kuy perte kan mooy perte c'est ay dof lañ moom la wax ñu ay dof lañ yëfi dof la ñuy xalaat yow à la place nga moccal du may bàyyi naa la ak CNG duñ fayal Reug Reug bi mu ñëw fàtte ko CNG dañ naan dañ ko xaar léegi Reug Reug boo ko convoqué Reug Reug dana damaa jàpp nekkuma ci dëkk. mais Reug Reug bu bëggee lu jub aussi est-ce que du ñëw est-ce que du toog. ah ma jox la li gën a garaaw rek. du ñëw bu bëggee lu jub est-ce que du ñëw. dama lay expliquer nam la soo nekkoon bitim réew. juste Sénégal convoqué la da ngay toog ba matal li ngay matal soo ko ñibbisi parce que nekkoo ci territoire bi. Wally Seck keroog bi ñu ko convoqué nu mu def ñu ngi woon Amérique pourtant. est-ce que daa ñëw ci guddi. déedéet dafa jël temps am moo tax ma ne gis nga ñii dañuy fo dañuy caaxaan. léegi bu dee CNG ñoo war a convoquer Reug Reug dañ ko convoquer mais Reug Reug li mu war a def dana ko def dana toog faju ba pare soo ko ñëw bu ñëwee indi leen ay papiers yoo xam ne ni c'est vérifiable. kon léegi yow gars yi naan Reug Reug fi démb lañ publier waa One Championship publier ne Reug Reug dafa war a fight wala boog amateurs yi tànn si yan combat lañ bëgg combat yooyu gars yi fight ko combat Reug Reug bi bokk si léegi yow kon après ak blessure bi Reug Reug am pourquoi ñoom ñu publier loolu noonu. xam nga moom laa lay wax championship seen combat bi kañ la. ban date la. amul date. amul date ci kii bi publication bi. ana date bi. waaw ñoom dañoo laajte amateurs yi quoi pour ñu noter ñoom yan combat lañ bëgg point. buñ demee nag ba structure Gaston di basé wu ci li One Championship di def mooy dañoo gën a waye di dañoo wante dëgg. man bu doon maay Gaston xam nga la laay wax Reug Reug bëri woo joxe suñu xaalis fini. ah non loolu. léegi loo bëgg ñu def wax ma ko. ah comme que dafa blessé kay lenn moo mën a am mooy ñoom ñu d'accord accepter blessure bi wala si la foo ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw ne waa CNG la ñuy déglu teg pression CNG comme que ginnaaw ñoom xoolee nañ ba léegi ku jug teg leen pression. non du benn alburax bu tegee pression CNG ak Makone du benn c'est pas la même chose. lu tax. mais parce que du benn parce que alburax mooy CNG. luy loolu lu tax nga ne alburax mooy CNG. ah mais jàmbaar xoolal rek dama lay expliquer ne la tey lamb yi fi taxaw yëpp ngan di lamb yëpp kal moo ko tëgg journée yu baax yëpp kal moo ko yor. alburax. bu kon jeex na kiy dépenser plus maanaam kiy yëkkati somme bu gën a bëri dem déclarer biir CNG kan la c'est alburax donc CNG kal mooy intérêt alburax mooy intérêt c'est ça la réalité. kon daal gars yi yow sa gis-gis mooy waroon nañ mën a xool beneen méthode bu dul tey communication bi ñu def ak bi Makane def keroog. dama la koy waxaat dama lay expliquer waat ne la bu fekkee ne yow da nga ne promoteur nga ay professionnel nga li nga def yëpp ci professionnalisme nga ko teg amoo benn droit génn ci mbedd mi di yuuxu ki nga xam ne yéen a amal contrat ci këyit bu ngeen bind. patt ngay def saisir sa justice lu tax defuñu ko parce que ci liñ nekk leerul benn ngi noonu ñaareel ba montant ba ñuy déclarer pour régulariser. bu fekkee ne Reug Reug dañ koo jox 100 millions exemple laa la jox Reug Reug bu ñu ko joxoon 100 millions la ñuy régulariser CNG bu dee topp Reug Reug xam ñaar la ko nar a toppee ay 7 millions 8 millions kuy perte ñoom mooy seen manque njub gi maanaam bañ xaalis bi ñuy dugal CNG di ko dagg dañ koo bañ ba finalement bu ñu tëggalee mbër 80 millions dañuy dem ne CNG 10 millions lañ ko tëgg léegi CNG lu muy protéger 10 millions yooyu noonu xoolal loolu lay protéger Reug Reug bu ñu ko joxoon 100 millions 10 millions lay fay kuy perte. c'est le promoteur qui perd. ci suuf la jaar quoi avec ñu jaar ci suuf. moom laa lay wax loolu la ñu war a bàyyi di jaar ci suuf. na lépp leer. c'est que dafa am loo xam ne bu ñuy wax ci développement wu làmb promoteur bu tëggee mbër 15 millions na dem ne 15 millions laa ko tëgg mais ñoom lu ñuy bañ mooy dagg bañ leen di dagg foofu lañ leen di chargé de plus moom la ñuy daw mais léegi yow loolu soo ko dawee CNG mënutu laa protéger ci wàllum. xaalis bu jafe-jafe amee dootuñu la mën a protéger ci wàllu xaalis bi. mais loolu moo nekk ci ñoom looloo nekk ci ñoom looluy problème bi
macha allah lu leer macha allah loolu am na solo loolu am na solo ko léegi. may ma 2 secondes rek ma leeral foofu ci Karari quand on parle des sponsors daa wax ne ne sponsor bi chaque année day débloqué bu fekkee ne yow la amal contrat da lay débloqué 400 millions 400 millions yi xam nga lu mu lay wax ñaata journée nga am journée bu ne mu ne la lii laa lay versé durant l'année ñun xam nañ sponsor ni muy doxee xëy na yéen xamoo leen lu sponsor bi doxee waaye ak ñoo xam xbet lu xbet mos a génn teg ko ci kaw table jox ko ñoom makan xam naa chiffre yi détail par détail laa la wax. macha allah macha allah loolu. ah Macky gars yi est-ce que xam nga ne kan laa lay wax sax makan nge mbeng perte na xaalisam ci Eumeu Sène Balla Gaye Eumeu Sène Balla Gaye lu tax Eumeu Sène remboursé wut ba tey fàtte dafay gaaw xam nga moo laa leen expliqué. Eumeu Sène Balla Gaye loolu ma yaakaar ne perme daf leen ko mayam. mais non mais parce que la mu doon déclaré fee moo baaxut donc finalement da leen koy may amul choix. waaw amul choix. charge bu ci kaw la. amoo choix moom laa lay expliqué moo tax peut-être certes mën nga doon amateur de la lutte peut-être doo xam lu bëri doo comprendre mais ñun ñu ne ci biir vraiment maanaam ñun ñu ne ci biir boo déggee ma laal ñun ñu ne ci biir mooy ñun ñuy wax ak ndey mbil yi bu gars yi ñoom buñ cóolee ba cóolee ñun la ñuy woo de. di jéem a xool na la ñu war a mën a régler affaire yi ci suuf waxtaan ak kii mais réalité bi laa lay wax ne la boo defee lu jubut ba ndog-ndog fekk la ci pat ngay def da ngay noppi. ah mais Abdoulaye Ndiaye ni muy waxee tey fi mu toog dëgër na de en tout cas daal waaw. mais Abdoulaye Ndiaye ni muy waxee danaa la wax moom mën na ko moom bu dee wax ni waxi ngénteeg ceet ak a ceeb aay. wala baatu wolof la lay tegal. carrément mais dama lay wax rek ne la jàmbaar. ñoom loolu da leen a dalati leen. c'est pas la première fois. macha allah. waaw c'est pas la première fois de. ama neex ñaabu ndaw sa adversaire moom ñaabu ndaw war a fight ñoom ñaar aussi ñoo war a def combat bu am solo boo xam ne ñëpp a ngi leen di xaar tey gis nga leen ñoom ñaar doonte summee ko guñ mais ñaabu ndaw état de physique bi critique yi bari woon na ci am na changement bi nga ko gisee. waaw pour man bii la gën a nekkee en danger. bii la gën a nekkee. en danger. mobilité bi gis naa ko mu yëkkati tànk bi teg mobilité bi. day def maanaam am yaram bu stiff musclé stiff dëgër sans flexibilité du loolu la war a bëreek ama neex. waaw yaram bi dafa war a am flexibilité bu doy maanaam mouvement mobilité bu baax. léegi lan moo ko déggee lan moo koy dimbali si loolu. fii ba balaa combat bi mën a am li mu bëgg. il ne fait pas assez d'étirement il fait pas crossfit. musculation fixe lay def musculation fixe nag boo ko dee def loolu arrivé en fait à la place nga mel ni athlète mais tu deviens comme bodybuilder. comme gis nga forme ñoom Eric Faber yi ak ñi ñu àndal gis nga. forme yooyu ngay am mais loolu oui c'est sportif certes. mais lamb ji ngay def est-ce que day. du dégg bëree du dégg lamb ji quoi yaram bi du dégg lamb ji. day mën a bëree sax mais yaram bi moo narut a dégg li muy bëri. dégg lamb ji waaw. doole dana am doole dana am puissance d'accord mais tout dépend bu ñu la bëree loo ci déplacement bu gaaw soo moytuwul nga sàmm fa sa bopp. kon ñaar fi mu toll nii man yaakaar naa ne il a plus besoin piscine il a plus besoin des élastiques liggéey ci ay élastique flexibilité bi yëngatu comme ñun ni ñu koy defee maanaam. tey ñaa ëpp ma poids maa ko poids fuuf mais maa ko gën a gaaw c'est pas normal. loolu la moo koy waral maanaam moom day nekk si benn logique mooy di musculation kese mooy tax après flexibilité bi ngay wax nii mooy explosivité bi ngay wax mu du ko mën a am quoi maanaam musculation bi rek. musculation day réduire sa comment ça s'appelle extension musculaire en général da koy réduire flexibilité bi da koy wàññi boo bëggee nag am nekk na nga meloon foog ngay liggéey les deux en même temps tu n'as pas le choix foog nga liggéey ñaari boo liggéeyul ñaari du dox
c'est ça. mais instant bii nii comme nii pour l'instant nii lan la war a def moom contact nii wala contact électrique comme li ngay wax wala contact piscine. dégguma la ñaa normalement man si j'étais lui côté musculation sax du ma ko def ak ama neex du ma wër sax affaire musculation lépp lu may wër mooy contact bu xeere gaaw rapidité bu xeere boo jëlee sama tànk ma defal la bagage nu mu gën a gaaw. parce que loolu lay bëri de combat bi loolu fay am de. waaw mais ama neex tôt ou tard loolu lay def tôt ou tard waaw. c'est ça doole ak kattan non doole ak kattan waa ji de question bi benn la doole ak kattan mooy man-man kattan mooy man-man c'est ça. macha allah léegi combat boobu moom gëm naa xama xeex moom gëmu mu bari ci yow sa yaakaar xeex ñi nga xamee ñaari mbëri xeex gëmu mu bari ci quoi mu am ci. surprise mën naa am nag. parce que ama neex pour mu daan ñaabu ndaw foo mu woo ko ci xeex. pour mu daan ñaabu ndaw foo mu woo ko ci xeex comme ni mu def ak caat daaw dafa rek foofu loxo yi jukk. foofu loxo yi jukk mënul ñàkk. waaw. léegi tey ñaa ni nga ko gisee tey mu ni mu communiqué ak ama neex ak ni mu dikkee. am na tànk benn technicien bu fi ñëw nee na maanaam manque de caractère la gis si moom quoi tey. xam manque de caractère par qui. ci côté communication bi quoi maanaam fu laalu day du mu doon def. kooku la ama neex. ñaa. non si ñaa c'est que juste ñaa naa la expliquer benn affaire nag de ñaa ama neex pousse bi mu ko puusoon noonu da ko yokkoon mu gaañ. blessure am bi pousse bi ko ama neex puusoon noonu boo xoolee ci face à face bi. moo tax mu kii ba saaga na te tay ko comme nag bàyyi gën ci xel mais loolu dafa metti ñaar da koo metti blessure boobu noonu yëpp saa waay moo ko teg waaw. macha allah léegi loo koy moytuloo si ama neex. waaw ñaa mooy xale bu ma ko moytuloo dara ñaa fu ama neex taxaw da ko faa war a fekk ñu wante dëgg. ama neex du mbër booy xaar ama neex doo ko xaar doo xaaree rek. warum nangu ama neex di dal ci kawam. déedéet doo mbër booy xaar man ama neex moo ban su may bëre moom du ma ko xaar amul xaar fi nga foo taxaw fa laa lay fekk jaayu rek par la force da ngay jaayu wala nga génn yaay xool. mais ñaa est-ce que mën na def loolu. jàng la lu ñuy jàng la rek. loolu jàng la xam nga tamit benn instant am na tey boo xoolee yow Mor tey man dama yaakaar ne suñu mbëri dañoo am problème mu bopp quoi parce que nag da ngay gis benn mbër 2006 ba tey mbër mi benn bëre bi la yor benn xeex bi la yor 2006 ba 2025 waaw kii xarar la quoi nag la. waaw normal de. mais non. loolu yàgg moom war nga mën a gën ci gën a progresser. waaw lu koy waral mooy booy duñ bëgg tenter dara loolu lay wax ji duñ bëgg progresser pour ñoom bu ñu amee ñaari mboot rek doy na. pourtant benn jour laaj naa la fi lu mel noonu bi suma jumu Siteu bëree ba pare ak Lac de Guiers keroog tamit combat Lac de Guiers Ada Fass laaj naa la ko ma ne la booy est-ce que tey duñ leen conseil ñu dem gën a jàng ji xeex pour mën a am arme buñ jàkkaarloo grand yi ci kaw. jàmbaar dama la koy waxaale gis nga bëree dóor bu sa xeex baaxee pour mbër daan la day metti waxu bu nga doon xeexkat de boo doonee xeexkat pour ñu daan la day yomb waaye bu sa xeex baaxee pour ñu daan la day jafe. comme kaaw kan ci xale nga gis ci ñoom loolu comme kan. mën naa la xam ne Petit Lo. ak kan. Mbacke Faye. ak kan. Tafa Mbër normalement. Jackson. Jackson euphorique lay xeexee looluy différence am. mën na xeex mais xeex ci euphorie lay xeexee maanaam. Caatu Yoff. maanaam xeex. oh non kooku hors circuit la kooku doo ko boole ci gars yi. Caatu Yoff il est surclassé moom mi ngi ci beneen niveau. moo waxuma la xeex bu baax rek mais moom vision la am. xam na kañ la war a dóor quoi du dóor rek pour dóor xam na kañ la war a dóor. loolu bokk na si li leen di dimbali leen seen adversaire duñu leen mën a yepp ci benn loolu benn affaire la quoi si biir làmb ji boo xam ne dafa am porte booy tëjal sa adversaire benn côté. ben oui
vous savez comme li may wax rek day mel ni combat wu ordinateur ak Ndiaga Dolé combat boobu xeex bi xeex bu jaxasoo la mais Ndiaga Dolé am na lu muy xeex ordinateur da koy sàcc de. waaw. ah mais am na nu muy xoolee ba jël ko Ndiaga Dolé tamit leneen mu doog ci fekk de. waaw mais kon provocation bi ci war ci ordinateur moom moo war a def. non moo war a xaaj daa war a xaaj soo ko xeex bu xaajee soo ko xeex Ndiaga Dolé bu benn loxo bi jugee toujours du doonul luy dëgg ci moom maanaam buy dal sax du metti mais beneen bi mooy metti beneen ba avant beneen biy ñëw foofu la war a dem bëre la muy bëre. parce que boobu bu Ndiaga bu xasee ba déclenché boobu rek déséquilibré mën na am quoi. facilement. macha allah facilement mais boobaa foofu ordinateur war na ko kaay dañuy raag de waaw. ndax dama ordinateur sax ñu ko démarré mooy arbitre soufflé ñu cuquma laal la benn reculer bàyyi sa poids ñëw ci man bu may reculer bu yàgg bu ma freiné tak avant ngay freiné mu dugal la ko automatiquement munoo faa toog di topp ci say tànk ne da ngay xeex da ngay sànni rek sànni boobu noonu day woyofal tànk yi. boo ñaar boo defee téeréer bi ñëw yegg si waaw. macha allah. kon su ma lay bëggee. di lay ziar di joxaat sa wàccuwaay di wax na rek promoteurs yi. promoteurs yi. nañ ciy bàyyi xel. plus làmb di gën a yi sori. ñu dund yu metti lu tax ñuy dund lu metti nag. lu waay def. lu waay rendi ci sa loxo lay naaj. nañu respecté booy yi nga xam ne dañoo bëgg a tekk ci làmb dooni gone. seen ñaq ñoom ñoo ko moom nañ leen ko fay nañ leen ko war a fayee. booy yi bu ngi leen woowee leen combat 1 million. yëkkatil 500,000 ju teg ko ci kaw loxoom na ko avance baa ngi noonu wàññiwu leen dara. bañ a dogal day tax xale bi waaw day tax xale bi gën a am jàmbarte. gën a mën a préparé wu. gën a am confiance. gën a woo ay mbooloom ñu ñëw jàppale ko. waaye mbër muy préparé combat nar a dugg ci kër gu ne naan may leen ma. day dem bu mujj gi entraînement bi dafay réduire. nelaw bi du mat. kaar yi nga war a duy. loolu promoteur yi ñoom ñoo ci war a jàppale mbër yi. gis nga événementiel. promoteur moo ko war a jaay loolu liggéey la. liggéey la. dafa am ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. vendre l'événement. mais du mbër mi moo war a jaay combat bi. mbër mi kay li muy jaay mooy affrontement bi nga xam ne moom moo war a am ak ki nga xam ne ni mooy adversaire ne waa koñam pare leen mais pour le Sénégal ñun intéressé wu ci combat boobu promoteur bi moo ko war a mën a def. ci gestion lay bokk. kon moo tax ma ne ñun suñu promoteurs yi dañ leen la yàgg bayal ndax bët yi leen di xoolee mooy bëtu kilifa mais est-ce que la ñuy def ca feuille ba yëfi kilifa la.